noob moom macha allah te fi mu toll nii seetu noob gi gars yi yëpp moom nag moom la ñu xaar muy pom bi. waaw alhamdulilah heure bu ma ci wax dama ci am fierté li tax mooy yàlla xam ne li ma ci am ci résultat bu ma bañoon weer sekkare heure bu ngeen fi ñëwee dinaa leen tegal audio yoo xam ne wala dinaa leen tegal ay message yoo xam ne ay nit yu dem bay ba jàppoon ne noob moom amut ku ko man yàlla dogal ci kattanam ci man-manam ñi jëflante ak man yàlla fajal leen soxla seen soxla ci wàllu noob billahi lazi laa ilaha illa huwa kenn xamul nu mu toll li may faral di wax nag man mooy yàlla mi ma bind moom sama ruuxu gi bu ko neexoon sama wax jii du yegg mu jël ko yàlla moomu laa gën a ragal ci doomu aadama yi may seetaan comprendre nga mooy daal képp koo xam ne bëgg nga neexoog sa borom kër ba ngeen raw cereg soow képp koo xam ne bëgg nga neex ak sa patron ba ngeen raw cereg soow képp koo xam ne financé nga si jigéen xaalis bu baree bari mu xëy wan la ginnaaw topp keneen jigéen joo xam ne sonn nga ci sa jëkkër mu xëy am wan la ginnaaw topp ay xale di lambar-lambari bi xaalilaay wa quwati na la yàlla dimbale ba ma liggéey la lii koo xam ne yaa ngi bitim réew di liggéey ak tubaab ak ku man di doon nga bëgg mu jox la bopp jiital la ca booba liggéey na la yàlla dimbale ba ma liggéey la noobu pom bi nee naa la pom bi du pom bi di jëmmi pom bi ñuy gis pom moom ñëpp xam nañ ne dessert la boo lekkee dessert wu mais pom yii dañuy liggéey li ñuy liggéey xotti ko dugal ci téere bi wirdo li ñuy wirdo ñetti fan kooka man di def bi xawlilaay wa quwwati la nga bëgg ci moom ci wàllu mu topp la dina yàlla dina ko def fa ma koy teg nag mooy ginnaaw ba ma defee tegtal yi may def wirdo yi may wirdo leneen li dama koy teg ci loxo yàlla wala taqulanna li shay'in inni faalu zalika qaddan ila an yasha allah ndaw laa samay at boo ci génnee nangam bariwul mais nag li tax yàlla di may may faj soxla li tax yàlla may ma ay nit di jaare ci seeni jafe-jafe seen xal daj ma ñi woo ma koy ñaan yàlla faj ko loola yàlla la neex wa anna al fadla bi yadillah yuti man yasha dinaa ko ci sant nag Sénégal nag booy sant ñu ne day bàkku sante wu ma yàlla ci ay nangam ak nangam li ma koy sante mooy soxla bu ñëw ci man faju parce que bépp teraanga bi mooy may ci barkeb ñaan yàlla la ma koy mayee kon dinaa ko sant toujours ma wax ko te nag boo bëggee yàlla di lay dolli rek del sant dinaa ko sant de waaw ayca mi ngi noonu nañu sant yàlla dolli ñu ndax nee naa la ko santu yàlla doo sant nit ñu dalal ko tey moom Serigne Ahmed Khalifa Niass di sëj ci maam Khalifa Niass macha allah bu ñu jógee ci seetub nopp dañu ñëw ci li nga xam mooy wàllum ubbeeku ak kaaraange. waaw waxoon naa la ko fi yoon bee ñu ci bëri boo xoolee ñu ngi jël vidéo yi di koy dagg ma ne la ndax jamono jii ñu nekk